Comment vous allez? La jambe. Tay nak dama am invité muy fallu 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 essay vidéo. Mais yow yay kan bama war la invité? Man may fallu man may man may fallu man may. Mais fallu da am lu meuna bëgg laaj. Waxe ñu dem. Mais nank rek ay jañu dem. Mais à part ça, dama dégg né da ngay génn ak Virginie. Amul ma ci ragal de dama ko nob rek. Mune. Jini zelem mon amour. I love you, you are my heart. Jini je t'aime. Mais yo am nga fi lu taxaw fenn na da nga nob Jini. Wax na la sama yaay Jini, wax na ko sama papa. As piliqueta. Da nga toy ba paré. Buy taw sax. Jëlu ngay wut parasol ndax da nga toy Jini. Ko te yoy la de. Jini bo do ndox yaay nek ndox bu dak ci ndox yi num tuddu yow kay buma laaj waxal rek nga xoma océan atlantique xoma océan indien mais yow océan indien nga mune yow kon sincèrement ni da nga nok Jini gokh do joy diko suma la rekké nank ngay noy astaghfirullah yow kon Jini jaral na la ay joy ni mko na bëgg ko. I love you mama. Man de dama mujjé jommi jarul nga ci zalu man ak jalu lan mo ci sama yoon lay lay la la. Mais est ce que Jini xam na ni yow dang ka nok yow ma ngom ñu photo ci piscine fallu lolu collage la collage fan ah bon comme lolu collage yang gis ma nek ci ndox mi Jini nek ci ndox mi ah bon bu ne deug la photo yoy di deug nga nan classe ak bo xamne may cote nuy way ji ni jeli ci tem lay lay la la yow dama deg ben jour Jini nan nobu la waxul lol waxul lol waxul lol de mais yow est ce que Jini barde na la barde na ma nga nan yow dafa melni Jini dafa am beuj rek nga ne dang ko lo ma jaxé Jini Jini ci tem yow yaay tan sax Jini war la lo man may fallu. Fils, arrête de faire ça, ñëwul. Voilà. Fallu, daf ma sonal. Daf ma sonal trop tôt. As piliqueta. La country. Whoop it, bitch, I'm outside of some movie. Blue cheese, I swear I'm addicted to...